simile cay référendum ba termine yéene kaay ne référendum jooje 20 mars waaw ma ne la opposition ba day ña ngay hésité waaye nguur ga day ña nga ca campagne waaw ma ne la opposition boobee ma ne la professeur Malick Ndiaye moo nekkoon kon seen porte parole sur quotidien ne opposition ba day ak société civile ba waaw ma ne la joxante nañu loxo de regard yéene kaay ne ma ne la juróom fukki organisation laa lay wax nii waaw d'accord uñ kon benn yoon ci juróom-ñaari atu président Macky Sall yi lee moo tax nag nee ñooñu daal déedéet la ñu waxoon ba muy junni yoon non et 1000 fois non ma ne la professeur Malick Ndiaye waaw nee na ñun daal dañoo dajewul fi le nekkoon ngir defar ab organisation goo xam ni daal dañuy mbëkkante karayante bañante wala boog nekk fi sax di jéem a kon ren di wanteeg yow déedéet waaye nag dañu fee taxawal daal benn famille di benn njaboot rek ngir doon benn bu ko defee waxee dootu fi amati li ñuy xamal président Macky Sall daal mooy ñoo lànk ba muy junni yoon laa la wax parce que Macky Sall mi le askanuk Sénégal gi ci boppam kon la jàpp dëbb leen li njaa da leen a nax abusé leen ñi nga xam ne jot nañoo faatu laa lay wax nii ci xeex gor ca wax ja kàddu doomu aadama le reste de la parole donnée waaw le populaire ne gis nga nag maanaam kon guerre woowee stratégie tactique ay feem xoolal ma président Macky Sall day waroon na daje nag ak kilifa yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca bennoo waaw daal dina koy aj waaye tamit opposition ba tamit maanaam dogal bi nga xam ne moom la ca waroon jël ak société civile ba waaw daal dinañ koy aj de tribune yéene kaay ne seen aj boobee alxamis lañu koy aj mooy ndajew dernière chance ba l'observateur ne Youssou Ndour day waaw boo fekkee ma ci boole président dalal na leen démb laa la wax le populaire ne Youssou Ndour rek waa fekkee ma ci boole kay nee nañu waaw la ñuy wote wiiw Macky yaa juum wala maa juum looloo am Mankeur Ndiaye waaw ministre nee na Dagana Gueye wiiw baa fay gagné laa lay wax nii président Macky Sall la ñuy woteel termine yéene kaay ne gis nga campagne wii googee waaw président Macky Sall day Moustapha Diop ministre microfinance la jiital kon ta campagne ba maa la ko wax ma ne la Moustapha Diop commencé naa daje nag ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci fukki commune d'arrondissement ak juróom-ñeent yi nekk kon ci Ndakaaru Ndiaye jël Diop fukki penc ak ñaar yi waaw ma ne la àllarba ministre Moustapha Diop a nga jëm ca Guédiawaye ak ca Pikine Gueye bu paree lay dugg ci biir réew mi yéene kaay gi ne ma ne la fukki fan ak ñaar ci weeru mars waaw ci la Moustapha Diop nag kon di dajale Sénégal ca stade Léopold Sédar Senghor Gueye ci teewaayu président Macky Sall pour Guédé Fouta ak Fatick la ko ci yéene kaay ne ma ne la gis nga noo ji waaw bañ a woteel Macky tamit amul sens ma ne la ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ne nañ wote noo googee la tax ñu koy def bokk na ca ngir nag sës kon Macky Sall ca miir ba ngir mu dellu ginnaaw benn ñaar waaye tamit wan président Macky Sall mi la ne ko amatoo kattan nag amatoo bës impopularité waaw loolu kese la de waaye même bu dee wii bi daa ñàkk Macky Sall maanaam bu ñàkkee élection yi mais loolee day gën a neex ca moom sax parce que day am nag ñaareelu mandat bu gën a gudd lool maa la ko wax Omar Faye lay ral askan wi ci la populaire ne bu yeboo waaye wote leen non bu Macky Sall gagné rek ñetti mbir a ngi nii tax na ba président Macky Sall kon war ta gagné référendum bu njëkk ba mooy président Macky Sall daa waxe naa la wax la waxoon askan wa defu ko ñaareel ba mooy ma ne la président Macky Sall ci boppam kon daf fee bëgg a jëlee deuxième tour mu waay yaa juum wala maa juum parce que article 26 su constitution bi day 2001 waaw la mu wax daa leer le président de la République est élu au suffrage universel direct et au scrutin majoritaire à 2 tours ok waay waaye président Macky Sall nag référendum am jëlee constitution bi article 26 ba waaw indi na ca ay coppite parce que xam nga lan la président Macky Sall kon mi na le président de la République est élu au suffrage universel direct et à la majorité absolue des suffrages exprimés xam nga bi yoon déggoo ca 2 tours Omar Faye ne ñetteel ba tax nag ba nit ñi kon war a wote non ba ñu ànd ak président Macky Sall mooy gis nga coppite mi bis bu ko defee waaw suñu cosaan ak aada day lu bëree bëri kon nañu ca soppeeku marti tali njiital leeral askan wi ci la populaire yemu ca ndaxte nee na même président Macky Sall bu jëloon dogal tey ne kilo ceeb maa ngi koy jaayee fukki dërëm kilo mburu ñaari dërëm gaz ñaar fukki dërëm du tax sénégalais toppati ko laa la wax parce que wóolootuñ ko Macky Sall jeexal na c'est fini ñu li tubaab sur quotidien Ismaïla Madior Fall day tontu na professeur Serigne Diop tribune yéene kaay ne ñi nga xam ne nag ñoo yëngu ci wàllum politique yi waaw date bi nga xam ne kon moom la président Macky Sall jàpp le 20 mars ngir référendum ba waaw gars yi daal mbir mi arrangé wu leen quoi parce que ginnaaw Cheikh Tidiane Gadio waa M23 waaw ña ngay sàkku ca président Macky Sall nag mu yëraat kon date boowee réew mi quotidien nag dellu si ngin ci lan moo tax ba président Macky Sall le 20 mars am ko mënu koo puus laas de noo gi dee song na Macky ak doole grand place de moom président Macky Sall day waaw ma ne la bare na ca toowal référendum jooju yàgg na nee na tourné leen page bi man président waaw li ma concentré wu fi mu nekk nii mooy jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la sénégalais di dund loolay dëgg duudu kaa fon jëpp ci évidence yi ne kay nee na fukki mbir ak juróom a ngi nii yu tax ba ñu war a woteel kon président Macky Sall day njaay Atlanta nee na nañ leen woteel président Macky Sall docteur Cheikh Tidiane Seck si regard yéene kay nee na gis nga constitution bu Amérique waaw lu ëpp ñaari téeméeri at a ngi ni lée kenn laalu ko maa la ko wax de képp koo xam ne dañ laa fal nga wor sa askan da leen la jëm kon
joxal ab baaraamu tuuma mise en accusation ma ne la exemple ba ca gën a gàtt mooy président Amérique woon di Bill Clinton waaw dañ ko fee jam ab baaraamu tuuma de ndax ab soxna soo xam ne président Amérique daa séqoon ak moom te jotu ko woon a tax président ba di ko weddi ñu jàppee ko ne ko wor parce que président Amérique wala sax beneen citoyen maanaam mënoo kàcc sa askan daal wi nga xam ne nag ñoo la wóolu ba daal di lay fal docteur Cheikh Tidiane Seck moomee waaw nee na xoolal leen ma président Macky Sall ca ñaareelu tuur ya waaw 2012 ca la tàmbalee waxoon ne juróomi at lay def dem ca ndaje Union africaine ay naataango président toog mu ne juróomi at lay def mandaam fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril 2012 mu dem ca palais ba ca France di Élysée président France Nicolas Sarkozy taxaw mu ne ko juróomi at lay def président France rafetlu ko bu baax a baax ne exemple bu ni mel kenn mësu koo gis man de mësuma koo gis wàññi sa mandat président Macky Sall ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 2013 ci Ndakaaru njaay jël juróom président Amérique Barack Obama taxaw mu ne juróomi at lay def kookee tam rafetlu ko kon président Macky Sall weddi na boppam ci kanamu Sénégalais yi weddi boppam ci kanamu Afrique weddi boppam ci kanamu Union européenne weddi boppam ci kanamu France weddi boppam ci kanamu américain te lépp Sénégal la engagé woon Idrissa Diallo maire Dalifort ci Grand Place te président kay bu dee daa am lu koy mit rek waaw mais na démissionné loolee mën naa ne terminé yéene kaay ne référendum ba tey ma ngay tas fees Abdoulaye Wilane nag d'accord la Khalifa Sall ak Aïssata Tall Sall réew mi quotidien ne waa ana yaay booy ci coowal parti socialiste ana Aminata Mbengue Ndiaye regarde yéene kaay ne li mitti PS daal Ousmane Tanor Dieng la le mal du PS Tanor la alaaji déggoo maire Dalifort de nee na président Macky Sall na démissionné ngir coow lu jeex kooku duma ci débat moo tax